kon bu ko defee suñu beneen tomb bi nga xam ne ci lañ bëgg a ñëw ngir waxtaane ko mooy xew-xewu jamono. mbokk yi fan yi kuy topp barabu jokkoowukaay yi ñu naan réseaux sociaux wala ngay topp liy xew ci réew mi sax nag ci xew-xew yi am na bu ci fés lool te mooy ñaari kuréel ci kuréeli jullit ñi ñoo xam ne dañoo nammoon a laalante. benn kuréel bi dañuy askanoo ci yoonu murit, beneen kuréel bi di askanoo ci fu ñuy tuddee daarul istiqaama. mbokk yi nag réew mi yépp dañoo war a dox ci jëmmat loo xam ne jàmm lay indi, waaye fitna aku ay mbokk yi képp koo xam ne duggoo ca loola rek doo xam xéewal ak njàmbu ak kaaraange gi nga xam ne yàlla suñu borom defal na ko. kon lépp luy fitna aku ay yàlla nañ ci yàlla musal. loola nag ba mu naree am ay kilifa dox nañ ca wax ca ba loola antuut. waaye mbokk yi tooñ it baaxut. tooñ lu doy waar. te mbokk yi fii ci Sénégal am na fi ñoo xam ne dañuy tooñ kilifa diine yi di wax kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci ñoom. téere bii ma yor mi ngi tudd taqdisul asxaas fil fikri suufi. taqdisul asxaas fil fikri suufi mooy sellal wala màggal wala fonk ay nit ay jëmm ci xalaatiinu waa tasawuf. ki ko bind mooy docteur Mouhammad Ahmad Lo, dëkk fii ci Touba jànge bi ci jumaa ji ak ci sëñ Habibu ginnaaw bi mu dem Arabie Saoudite ca jaamiatul islamiyya di madinatul munawwara fa la binde téere bi. téere bi nag mbokk yi li may wax duma ci wax ak sentiment, waaye damay wax li nekk ci man ak li ma ci liir ak li ma ci gis. téere la boo xam ne mbooleem fitna yi nga xam ne moo naroon a tàkk ci réew mi wala mën naa tàkk ci réew mi ci diggante ay kuréel, téere bi mën na koo jur. ndax li ko waral mooy duma dugg ci jàngat téere bi, waaye damay indi xaatima bi muy conclusion téere bi wala li ñu tudde synthèse bi. ci biir téere bi ki ko bind di Ahmad Lo nee na mboolem kilifa yi nekkoon Sénégal di Serigne Touba, Seydi El Hadji Malick, Cheikh Omar Foutiyou Tall ak ñeneen ak kilifa yi leen jiitu woon ci yeneen réew yi, nee na ñooña xam-xam nekkutoon seen itte. nee na xam-xam nekkutoon seen itte te moom ci jumaa ji la jànge ci Serigne Habibu ba muy dem bitim réew daanaka lu ñuy jàng xam ko rek xam na ko. ginnaaw bi mu waxal boppam ne moom li ko tax a génn jàngi mooy Serigne Cheikh Gaynde Fatma. ana daara yi Serigne Touba sam, ana daara yi Seydi El Hadji Malick sam. mbokk yi ana jàkka yi, ana école al azhar yi nga xam ne Serigne Murtada samp na ko, ana yi nga xam ne Serigne Cheikh Gaynde Fatma samp na ko, ana yi nga xam ne Cheikh Abdoulahi Niass wala Cheikh Ibrahima Niass samp na ko. loolu mbokk yi tuuma ju rëy la. beneen bi ci biir téere bi nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy magi réew mi ak ña leen jiitu woon ci waa tasawuf ci yoon wi nu jaar, nee na ñoom yoon wi nu jaaroon daa jadd yoon wi nga xam ne moom la alquran teg. nee na Serigne Touba ñoom yoon wi nu jaar daa jadd yoonu alquran ak sunna. beneen bi it nee na ñi nga xam ne ñooy waa tasawuf di, ndax tasawuf du ma ci nekk di ko leeral, mooy li ñoom Serigne Touba doon dund rek jëlee ko ca ñoom Junaydi ak ñoom Xasaali. nee na ñoom seen yoon woowu dafa dox di firi lislaam, pas-pasu lislaam ak di mabbu sharia ci lu mu leen jaral. loolu tuuma la. beneen bi nee na yoon wi nga xam ne magi réew mi ak ña leen jiitu jaaroon nañ ci, nee na ñoom seen kuréel bopp bokk na ci kuréel yi gën a réere ak yàlla. ana téere yi Serigne Touba bind ci tawxiid, ana yi Serigne Ahmad Dem Sokone bind, ana yi ñeneen ak ñeneen bind ci réew mi. beneen bi nee na ñii nga xam ne ñoom ñooy waa tasawuf di Serigne Touba yoon wi mu jaaroon ak ñu mel ni ki ñoom, nee na ñoom ay mbokk lañ ci ñi nga xam ne ñoom ñooy chrétiens yi. nee na ay mbokk lañ ci chrétiens yi. nee na ñii di chrétiens ak waa tasawuf ñoo bokk pas-pas. beneen bi nee na ñii nga xam ne ñooy nitu tasawuf yi ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy soppi texte alquran yi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nee na ñii di waa tasawuf muy mag ñi ak ñi fi nekkoon ak yoon wi ñu jaaroon, ñoom ay nitu bidaa lañ, ay yéefar lañ, ay bokkaalekatu yàlla la. mbokk yi lii nii mooy li nekk ci téere. lii nag fitna bu nar a jóg ci réew mi moo ko taal. ndax mbokk yi am réew xam nañ nga dund li nga gëm, waaye ñeneen ñi ci des nga bàyyi leen ñu dund seen pas-pas.
lii nag moo jur tey ay xale nekk ci réseaux sociaux yi moo jur tey ay xale ci dëkk bii di Touba di saaga Serigne Touba di teg ci moom kàddu yu ñaaw a ñaaw te am na ci ñoo xam ne ñi ngi dëkk ci dëkk bii di Touba am na ci koo xam ne moom ma nga nekkoon fee ca ngaabu ca daara Ibrahima Khalil Lo moom saaga na Serigne Touba saaga la ko def moom keneen ki bari ki dem mu nee na moom Touba la dëkk sax moom nee na man li ma ittewoo mooy bind téere boo xam ne crime yi yoon murid def laa ci def beneen bi ñu tegee mbokk yi mooy ñii nga xam ne ñooy saaga kilifa yi am ci koo xam ne moom nee na daa génn Touba ndax daa bëgg rawale diine mbokk yi lii ñuy wax nag waxuñu ko ngir taal fitna ñun ñëpp dañuy woote ci jàmm waaye bu ñu bëggee woote ci jàmm lu mel nii daa war a dakk lu mel nii dafa war a dakk mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon loolu waaw kon mbokk yi li ma bëgg a wax rek mooy tey boo nekkee ci dëkk Serigne Touba ku yaatu la ndax nee na li ma yéene ñi ànd ak man loolu laa yéene ñi àndut ak man waaye tey mbokk yi bu fekkee am na ñoo xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di wëlbatiku di xeex Serigne Touba mbokk yi lii may wax ni làmbatuwuma ko dama ko dund ndax man ci ñoom laa jàngi xam naa man nag ñoom ñanu gëm di benn base Usaymin ay boroomi xam-xam lañ ñu nu ormal lañ Ibnu Taymiyya ñu nu ormal lañ waaye lu mu leen jaral ci aar ñooñu ci sàmm leen ci mabbu Serigne Touba dana ma jaral ma wax ko ci kanamu boobu mbokk yi noppi gi ñu noppi ci lay xew Arabie Saoudite lan moo tax duñu am wax lii xew Arabie Saoudite Arabie Saoudite tey ña ngi fay organiser ay baal di fa organiser ay fecc jamono joo xam ne tubaab yi ñu ngi football seen stade yi fees dell ñu ne aj Makka kenn du ko fa def lan moo tax waxuñu ko jamono joo xam ne Arabie Saoudite ña ngay jàpp ay boroomi xam-xam di leen tëj ba ñuy faatu ci kaso bi kenn du ko wax kenn du ko tudd jamono joo xam ne waa Arabie Saoudite seen buur ya nga xam ne tey ñoom ñoo waroon a taxawu jullit ñi na ngay jël ay milliards di ko def ay ci ay équipe de football lan moo tax loolu du ñu ko wax jamono joo xam ne Arabie Saoudite ñu ngi coalisé wu ak Amérique ak Israël ngir lan ngir xeex jullit ñi réew boo xam ne sax da ngay jóg di dimbale l'islam Turquie wala Qatar wala benn réew Arabie Saoudite daanaka am noonu la lay def lan moo tax loolu mbokk yi duñu ko wax kon bu ko defee mbokk yi lii am na ci koo xam ne dem na ba ne sax man bu ma faatoo mbooleem kuy askanoo ci tariixa bu ma tiim kuy askanoo ci tariixa bu ma tiim démb rek am na ci audio boo xam ne ka cay wax ma ngay dal benn kuréel ci kuréelu lislaam yi di Ibaadu Rahmaan di kuréel bu diggu doomu di jëflanteeg ñëpp daf ne leen ne aayam laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasula nga xam ne yàlla day wax ne nit ku gëm yàlla gëm bis penc du coalisé wu ak di sopp ak di bëgg ñoo xam ne noonu yàlla lañ ak yonent bi muy yéefar yi nee na képp koo xam ne da ngay dem ci murid yi di dem ci tijaan yi yow yaa ngi jokkaloo ak yéefar yi mbokk yi lii moo taal Mali lii moo taal Somalie lii moo taal Nigéria lii moo taal réew yu baree bari lii nag li ci am solo mooy kenn warut a jóg di fitnaal kenn ak di ko génne ak di ko dóor ndax loolu du doxinu Serigne Touba Serigne Touba nee na képp ku ma ŋàññi wala mu yedd ma yow yàlla na nga ko may mu tuub waaye na nga ko may mu deltu ginnaaw ca la mu doon def fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama waaye mbokk yi li war a jaadu te war a am mooy état bu Sénégal li Macky Sall tey jii képp ku ko wax lu ko naqari doonte bitim réew nga nekk dana la jéem a jëli indi la ci réew ngir teg ci yow ay daan xanaa waa réew moom a gàntalal ko waaye léegi ñi nekk bitim réew nekk ci réseaux sociaux yi di yëkkati kaddu yu ñaaw di ko teg ci Serigne Touba di ko teg ci Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne tey jàpp naa ne kuy sénégalais amel nga ko njukkal mbokk yi lan moo tax état bu Sénégal du wax ci loolu kon kooku bu fitna jógee moom moo ko taal mbokk yi lii mooy li am kii nag nga xam ne moom moo bind lii lépp ci téere bi di Ahmad Lo moom moo ne day woote jàmm ca dimanche léegi kay woote jàmm akuk dal la ko jiitu mooy lii nga wax nii nga rëccaliku ko daal di wax nit ñi ne lii maa ko waxoon waaye tuub naa ko kon mbokk yi li mu doon kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullah maa ngi jéggulu nag képp koo xam ne dama laal sa yëg-yëg nga jéggal ma ko waaye damaa jàpp ne lii buñ ko waxul leeral bu boobaa sénégalais yu baree bari danañ leen jéem a këf
am lu ñu dugal ci seen xel te du loolu